ñu ànd teewlu. ñu koy rafetlu parce que na riir bi li tax ma wax ko mooy droit d'auteur dafa am solo te yaakaar naa ni itam ñi nga xam ni ñooy jiiti acteur culturel nañ bàyyi xel ci droit d'auteur am boobu nga xam ni moo aju ci morceau boobu di Ndaga Ndiaye ak yeneen yi nga xam ni teg nañ ko ci ñu koy ñaanal yàlla may ko wér may ko gudd fan moom El Hadji Bou Kounta. bon di ko jaajëfal bu baax nag ndax moom li muy wax man jàpp naa ne déglu na ma te it man dëgg rek laa bëgg di wax fi mu daaneele man keroog dama déglu benn live bu ma seqoon ak maam Thierno Oscar Sierra maam Thierno di ci wax ne ñoom seen groupe bu famille wala groupe boo xam ne dañ fa nekk di fa kaajee maam Thierno di wax ne dañ koo bëgg a yóbbu ci yoon. am ñu wax ne maam Thierno dafa jëlaat woyu paa bi dugal ci kii jaag yooyu di wax problème droit d'auteur am waaju yéeg joo xam ne nee na doomi Pape Ngagne la nekk Amérique ñu koy wax Assane wax na fa sax ba tuumaal fa procureur maanaam boo dégloo wax ja waxi corruption benn procureur ci xaw ma nan bari am na nu mu ko tuddee ba wax joo xam ne waxu ne moom daf ko corrompre parce que nee na biñ jàppee borom réew mi yónnee na ko temps xaw ma nangami million 2 millions xaw ma nangam am na daal somme bu mu wax gars yi ne ko borom réew mi menn mu doog ne noo waxuma borom réew mi boobu beneen te ñun benn borom réew mi lañ xam muy sama xarit ñëpp xam ko ci biir waaye baatu droit d'auteur bi daf ko wax moom xale bi ma ne ko nag yow sa maam njëkkute waaye Ndaga ci noonu nag laa ñëwee wax ko ne ko yéen man dama jàpp ne du ngeen rus gàcce du leen rey yéen ñi doon njabootu góor gi Pape Ngagne moo yoru xamadeem noonu laa ko mën a waxee su ma nee xamadi nag mooy ñàkk a xam la mu waral a bari fekk lu diis lu ñaaw tey heureusement pour yow tollantiwoo ko nga fekk nit ku ko wax Ousmane Sonko teg ko ci deram mu war laa naqari yow mii soo dee gor nga su fekkee ne defkat lu baax nga mu war laa naqariwu la nga ne kiñ ko teg ci kawam sax waru koo naqari dafa waroon a ñëw ci ñuy jàppale Badara Ka gone yi yëkkati loo xam ne foofu la génie politique gu Pastef ñëw seen rôle composeur non kenn mënu ko non xale yi yéen a man yéen ngeen fekk lu diis nit teg ko seen kilifa mu mënoon a diis ci yéen ba ngeen terter yi di jàbbatu maanaam bu ngeen wax sax du ngeen xam lu ngeen wax te danaa ci ñëw am na fu Pam Ngagne nekkee di tergiverser la mu wax yëpp daanaka am na ci lu bëri da koo jaxase déglu rek laay def ngeen mënoon a jaxasoo wu leen ngeen ànd ak seen sago dem fekk lu Alaaji Bou Kounta Ndiaye way ca na ma ko waxee moom wax na ko fi démb mais li ma metti mooy il est atteint ba tey te loolu garaawut autant de justification qui justifie j'accuse du noonu lañ koy waxee autant de justification kon moo leen di wan Ndaga ji fiyeeru leen ci même bu fekkee da ngeen ko teg mais doonu leneen lu muy jàngale te dafa bokk ci mbatiitum wolof muy culture parce que wolof moo lay jël def ci yow baat yoo xam ne yow ay at ca kanam nga koy décoté ji wala nga yar gone ba nga xam ne gone gu xonq coy lay doon nga am gan am lu manqué ci kër gi wala am lu ñu war a def mu mën laa fekk ci pénc ma wax ak yow ba noppi te ña ca pénc ma kenn du sib mbir mi lu dul yéen a koy xam ba boo masaana ñàkk njël wala mu xaw a wàññeeku wala nangam nag am na nooy defee sa mbaxana ñu xam ne lii la yéen xamaluñ leen wala jéemu leen a xam culture bi ngeen déserté ko xañ na modernité jàpp leen ba tax way woowu man leen a metti à ce point ngeen jóg di tànqal nit ñi fii kenn la fi gone yi saagawul déedéet dañoo indiwaat way woo xam ne xam nga Modou Fall oustaz Modou Fall def na ko bi mu toogee xas askanu wolof gi mu doon ne koy wutub gardien bu ko ci wut ndax du leen ci secret loolu mooy wax ji koy wut chauffeur bu ko ci wut mbir mi naqari ba lool man bàyyi naa saaga depuis 2008 laa ko ba saaga fen waat laa bàyyeendoo donte waat sax yenn saa yi il m'arrive ñu ma nit di waxee ba ma yegg ci wala nangam mais saaga ak fen moom suñ borom dimbale na ma ci ma xool banaa saaga waaye ma indi wax joo xam ne duy saaga lu wolof di jàngale la mooy li ñuy wax loo foon di ko wax téegal nga xam ne boo masaana def sa yëf yi toj penc
bu mag ñi ñëwee dañ naan la kii xanaa téegaluñu ndeyam mooy formé wuñu yaayam. noonu ñuy defalee renforcement enseignant bi wala magistrat bi wala koo xam ne jàng na ba jàngam mu war a liggéey ñu koy def loolu moom la ñuy wax téegal wala loofoon formation maanaam bu jigéen masaana bëgg a dugg di waaj a dem kër fukki at ak yet jàpp jëm kaw diggante boobu sa bàjjana la daan yor wala sa maam wala sa yumpaañ di la jàngal mbiri jigéen nekkul ne sax sa ndey bopp moo la koy defal wala nanga wala ci lël ndax jigéenu wolof day dugg lël ak séeréer waaye duñu xaraf lii mooy seen mbatti. góor gi noonu lay def di dugg lël way yi ngeen di wax yëpp yu bari ci la daan ñëw ci biir magam géwal ñëw di la ko wax muy lu am solo gone yi jël ko indi laat la sax xamadi wala xamadi ñi nga àndal tax mbir mi metti leen ba atteindre leen waaw parce que fi yéen a mën yéen a fekk lu du dara ngeen indiwaat ko mu dagg xolu gaay yi foofu la génie politique bu Pastef nekk. moom nag wax na ndekete li gone googu doon wax ndeket naar bu ndaw bi lu mu dégg ci derkelle bi la ko déggee mooy gone googu Assane nee na doomi Pape Ngagne la gawuma ko nag waaye mujj naa nekk parce que li waajooju doon wax dafa am loo xam ne waxi Pape Ngagne ji daf ma ko confirmer ba muy wax waxi droit d'auteur yow maam Thierno tegut mbir mi fii wala di ko woy wala dem di ko jaay ay cassette wala nangam nga bëgg ko ci droit d'auteur ay Oscar Siara yaa man làmmiñu daaru yow ak oustaz Cheikh moom buut naa leen porter plainte yéen moom man ndax sama góor gi sama góoru bopp la am na foo xam ne moom d'accorduma ñu déglu Pape Ngagne mu yeggale parce que jabasoo bi fii la nekk jaxasoo bi bu Sénégal loolu na xanaa sañ naa ko directement am nga affaire kon ak keneen ku dul moom directement moom le premier ministre xam naa ko parce que boo nee le premier ministre ngay waxal xam nga ni amatuloo affaire ak kenn ku dul moom directement am nga affaire kon ak keneen ku dul moom directement fii rek daanu na lim njëkk a wax a baax am nga affaire ak keneen ku dul moom directement te pourtant li nga njëkk a wax a baax Pape tiit gi tee atteint de ñu dégluwaat wéy ba ci kanam pour parce que affaire yi dafa moom le premier ministre li ci li daanal li ma bëggoon na koo wax mooy man na ma déglu bu la fay ma fay ma fal na ma déglu ñëpp lay déglu mi ngi fay ay nit di leen fal te li ma ko defal ñoom defaluñ ko li may wax ni lu factuel la su ma teg la ko bari na te bu wax ko jotee dinañ ko wax ñu ngi fal ay nit di leen fay te li ma ko defal defalu leen ko man toog te li ma ko defal defalu leen ko encore beneen jabba soowaat mais bon bref nañu rek daaneel li ci am solo mooy bu baax bi moom nopp bu baax boobu muy wax ñun déglu nañu ñun te Pape lii nga njëkkee tey waroon naa bokk ci li nga mujjee nag vraiment parce que man ku la respecté la gis nga ni Abdoulaye Cissé taxawee TFM man taxawaay boobu laa la jox moo tax da ngaa juum te gis nga li gën a bon ci doomu aadama nag mooy nga juum ba pare di persister mais heureusement bi nga xawee dellu si man dama gëm ne Pastef war naa dellu di dem TFM man loolu laa d'accord waaye nag à condition que TFM comme que Ousmane nee na ku ma xeex la te yéen wane ngeen ne da ngeen ko doon xeex parce que bu woon loolu du ngeen tontu tey rek ci en tant que magum wolof wala ku magum géwal wala ku géwal yar waroon nga ne ko Ousmane fii kenn xeexu la fii di man de sama émission ngi nii mosuma la cay def nangam bu fekkee ne jàkkaar loola day nangam ak nangam taxaw sax daal ne nangam ak nangam nag d'accord magam géwal noonu la daan def danaan yor pusoom lii nga def nii bu sa baay di yor at yi nga yor da doon jóg sol dàllam bu fekkoon ne fa lay liggéey day saafaraw ànd ak ku mel ni Abdoulaye Cissé jël Mamadou Mbaye Garmi woo seen mag Youssou laaj audience premier ministre ñëw ne ko nangam ak nangam bon nettali xuloo la